seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene waxtaane politique nag mooy li ngay lijjanti dox ko ci jàmm ba am ko ci jàmm, nit ñi bokk dund ci jàmm, loolu mooy politique. lu baax la nag ndax politique jamono bu ne ak nañuy politique ak la cay xew ci politique. ndax boo jëlee jamono njëkk ya li ñuy wax unsur ma qabla taarix, maanaam lu jiitu taarix, maanaam ba bind amagut, nga xam ne jamono yooyu ci witt ak rëbb ci lañ toll. jamono yooyee politique dafa xewoon, mooy nan la ñuy bokki dund ci jàmm, organiser seeni mbir. loolee ca lañ nekkoon ba ni mbay tàmbalee fukki junni at lu jiitu yonent yàlla Isa. bay nag bi mu tàmbalee nga xam ne ci dex yi foofu lañ doon baye, mbooloo buñ bokkee dajee dañuy boolente seeni mbir. nan la ñuy boolente seeni mbir mooy day am kuréel boo xam ne ni ñooy féetewoo wàllu mbay mi, am kuréel boo xam ne ñooy féetewoo wàllu càmm gi, am kuréel goo xam ne ñooy féetewoo wàllu métier, am kuréel goo xam ne ni ñoo féetewoo wàllu armée bi, am kuréel boo xam ne ñoo féetewoo wàllu commerce bi, am ñoo xam ne ñoo féetewoo wàllu borom métier yi, tabax yeeg yépp ci la bokk rek. mbooloo moomee nag ñooy dajee am ku leen jiite, ka leen jiite nag na muy doxe ci ñoom nag loolee mooy politique ba, na muy doxe ci ñoom ak nam leen di yilife jamono booy nag ak la cay dox. jamono day gën di avancer di dox, nit ñi dañuy seen xel yi day gën di yokk, xam-xam bi day gën di dugg. loolu tax na ci jamonoy Égypte bu njëkk ba, jamonoy Sumer yi, jamono yi da ngay gis ne foofu fépp fi ñuy wax Moyen-Orient, foofu fépp ba ci Afrique jàpp Europe, da ngay gis ne ay buur lañ amoon. buur boo xam ne nii buur bi bu dee ci Égypte, buur bi day méngoo wàllu diine ji ba noppi méngoo wàllu àdduna gi, nga xam ne dañ koy def yàlla, dañ koy yàllaal ne moom doomi yàlla la. lu mu def rek noona la, lu muy waaj a def noona la, lu muy bëgg a def noona la, kenn du ko laaj ci li muy def ak lu mu du def. loola moo nekkoon Égypte, nga xam ne ñooy pharaon yi. loolu moo fa xewoon, nga xam ne peuple bi amul lu ñuy tànn ak lu ñuy décider, lépp moom moo koy décider ak ñi muy laaj xalaat. benn kuréel bu ndaw boo xam ne ni ab gouvernement la, ñoom lay laaj xalaat. waaye nag mbir mi dox, loolu nag moo am ci Sumer yi, moo am ci nguuru Irak yëpp rek jamono yooyee. waaye nag biñ dikkee nag ba ci jamonoy grec yi, 5e siècle avant Jésus-Christ, 5e siècle avant Jésus-Christ, grec yi ñoom doon nañ doxal comme ni Égypte di doxe, Égypte bu njëkk ba ak Irak bu njëkk ba lañ doon doxe. grec yi biñ dikkee doon nañ doxe noonu, mooy buur boo xam ne nii buur bi maanaam day nekk kerek yàlla ci kaw suuf, di doxe nu mu ko neexee, te kenn du ko wax ne ko nii la wala naa la.
lu mu def noona la maanaam lu mu def daal yàlla ko digle loolee nag grec yi dañ ko mujj xeex ñoom ñoo ko njëkk a xeex ci àdduna bi biñ ko xeexee nag ba nguur ga daanu ci lañ créé nag li ñuy wax oligarche mooy ab kuréel bu néew léegi ñoom ñooy falu nga xam ne mbir mi ci ñoom dong lay yem ci ñoom kese lay yem oligarche nag dana bokk ci askan wu ñuy wax yax bu rëy dana nekk ci borom alal ji nga xam ne ñoo yore suuf seeg moom yore alal ji ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllu armée bi ñooñu nag ñooy dajaloo daal di nekk benn kuréel bu ndaw nag daal di nag la buur ya doon def nga xam ne kenn ko doon yilif nekk buur léegi benn kuréel bu ndaw ñoo koy yilif lu ñuy wax oligarche ñooñee nag dañoo dem ba mu yàgg population bi dal seen kaw ndax ñoom it dañ doon nguuru rek comme ni buur yi leen jiitu meloon population bi dal seen kaw jël leen fi daal di andi nag démocratie kon démocratie mi ngi tàmbalee ci grec yi ñoo ko njëkk a am ci àdduna bi waaw ñoo ko njëkk a am ci àdduna bi waaye nag nekkutoon nag réew mu dajaloo nekk benn réew waaye dëkk bu ne ak sa réewum bopp la woon nga xam ne dañuy tànn booba population bi du ñëpp a yemit nag ci bu dee ci grec yi ndax grec yi dañuy wax jaam duñu voté ñuy wax jigéen ñi duñu voté bala ngaa voté yi da ngay am 18 ans góor mooy voté te balaa voté day am 18 ans te maanaam da ngay nekk gor loolu moo amoon ci grec yi dañuy tànn seen njiitu réew dañ koy tànn utal ko mandat boo xam ne nii ci lay yem tànn it assemblée bi nga xam ne mooy tëral loi yi tànn it judiciaire mooy ñiy àtte loolu fi ñuy wax Athéna moo ko njëkkee ci àdduna bi muy Grèce waaye loola it daa dem ba mu yàgg bi Alexandre le Grand dikkee nag la delloowaat mbir mi nam meloon ndax léeg-léeg démocratie dana am waaye ab coup d'état am kooke daal di nekk ab dictateur léegi nga xam ne léegi peuple bi ñoo daa tànn léegi tànnatuñ léegi buur moo dikkaat loolu Alexandre le Grand bi mu dikkee noonu la def waaye boo dikkee ba ci Romains yi it nun la 7e siècle avant Jésus-Christ ngay gis ne biñ créé Rome nga xam ne Romulus moom moo créé moom buur la woon wàllu nguur la doon doxal comme ni grec yi tàmbalee woon rek noonu la doon def doxal wàllu nguur loola nag bu mu fi jógee ñu koy remplacer maanaam ay doomam di ko remplacer ba mujj gi it peuple romain yi waa latin yi daal di révolté daane nguur ga waaye ba tey ñi ñuy wax oligarche yi daal di dikkaat rek mooy comme ni grec yi defoon oligarche yi bi ñu dikkee mooy benn kuréel bu néew boo xam ne nii benn ci askan wala ci alal wala ci maanaam pouvoir militaire ñi dajaloo ñoom it di gouverner waaye population bi dal seen kaw jële leen fa mujj gi ñu daal taxawal li ñuy wax sénato li ñuy wax sénato nga xam ne moom la ñuy wax sénateur dañuy wax majlisu suyuux benn assemblée boo xam ne ñaari assemblée la doon assemblée bii ma xam sénat bi la assemblée bii assemblée nationale lay doon député yi loolu it ci la Romains yi daal di koy def ñoom it ñoo xam ne léegi ñoom ñooy tànn ku war a jiite Romains yi rek
maanaam benn consulat bi ko war a jiite comme ni ko grec yi defee woon ñoom it noonu lañ ko doon defee waaye loola it da ngay gis ne bi ñu dikkee ba ci Julio César dafa mujj échec mujj yàquwaat maanaam militaires yi ñoo mujj jëlaat nguur gi Julio César ba ci Augustus yaa di créé ay impérateur nga xam ne léegi pouvoir bi léegi day dellusiwaat ci kenn mu yilif ko noonu la continuer ba loola dafa mujj moom it daal di échec ba mujj gi dictateur maanaam nguurug dictateur la mujj doon waaye lu bon jaar nañ ci démocratie rek comme grec yi loolu nag mooy wéy di continuer ba ci bi lislaam dikkee dangay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne li muy nekk màkk lépp booba yorutoon état booba màkka booba ak Quraysh ñoo yi def màkka waxuma sax waaye ñim àndal dañoo néew doole dañu leen nattu leen teg ay coono waaye bi mu demee Madinatul Munawwar da ngay gis ne bi mu demee fekk fa yahuud yi banu Qaynuqa banu Qurayda banu Nadir ñooñu nga xam ne ay gàddi yahuud la ne ci biir Madina yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee dafa signé li ñuy wax pacte de Médine nga xam ne loolu politique gu am solo la te lu ñu war di jàngale la yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu mu def mooy pacte de Médine mooy ku ci nekk dañ lay bàyyee sa diine nga di ko appliquer na nga ko bëggee ba noppi it sa diine li mu wax maanaam nit ki bu defee loo xam ne warees na koo àtte nañ ko àtte ci diineem maanaam yahud bi bu defee lu jaaduwut dañ koy àtte ci diineem jullit bi it moom it ci diineem lañ koy àtte bu defee lu jaaduwut ci diineem lañ koy àtte moom it nga xam ne ku ci nekk dañ lay garder sa diine nga am sa liberté sa diine nga koy appliquer na nga ko bëggee ba noppi it sa suuf yaa ko moom sa dëkkuwaay am nga ci liberté te it kenn du la tooñ yow it nag doo tooñ kenn ba noppi it nag nañ bokk dëkk gi mooy gannaaw dañoo bokk dëkk pouvoir bi nga xam ne nag mooy pouvoir bi nga xam ne mooy dogal kooku dañ koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jiite mooy pouvoir mooy yore pouvoir bi mooy def di dindi waaye nag balaa def dara yàlla dana ko nag diisool waaw bul jékki-jékki rek décider déedéet mooy assemblée mooy bala ngaa def dara na nga seet boroomi xel nga waxtaan ak ñoom nangam laa bëgg a def kat lu ci seen xalaat ku nekk ne nañ def nii kenn nañ def nii ba xalaat yi juboo ci ne buñ defee nii kat dana baax yonent bi daal di wéyal loolee nga xam loolu la ko yàlla digal wa amruhum shura baynahum da yàlla it waxam ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri wa idha azamta fatawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin loolu la ko yàlla wax ne ko yërmande ji ma def ci yow yërmande ji yàlla def ci yow moo tax nga laabiir ba ñëpp ñeme la tax mooy nit ki kon dafa war a yaatu dënn njiit day yaatu dënn mën a xajoo ñëpp mu ne ko bu fekkoon ne da ngaa nekkoon koo xam ne nii day da ngaa nekk ku naqari deret maanaam di sonal nit ñi rek nit ñi abal la dañ lay abal kon nag del jéggale tey jéllale tey diisoog ñoom boo diisoog ñoom nag ba ne xalaat bii moo gën a rafet ba ñëpp d'accord ci ne xalaat bi moo gën a rafet nag boo koy décider nag na nga wàkkilu ci yàlla ndax yàlla kat moom
dafa bëgg ñuy wàkkirlu ci moom nga xam ne aaya bii rek résumé na lépp kon pacte de Médine lu am solo la nga xam ne ñoom ñëpp dañuy bokk ne ci dëkk bi ku ci nekk la nga moom ñi bàyyee la ko teewoon nag pouvoir central bi am ku ko jiite mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi it nag pacte de Médine bu fekkee am na keneen koo xam ne nii dafa jóge ca beneen dëkk dikk bëgg a songu Madina ñoom ñëpp ñooy booloo songu dëkk songu noonu boobee ndax aar dëkk bi ndax dëkk bi ñëpp ci bokk nekk nga xam ne pacte bu am solo la boo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ca Madinatul Munawwara donte am na yu ko jiitu nag ndax boo demee ci simeer yi am na lu ñuy wax droit yi nga xam ne nii maanaam constitution bi nga xam ne nii ki ñuy wax Hammurabi ci Irak ci nga xam ne mi ngi bokk ci Babylone yi moom créé woon na moom Hammurabi créé woon na benn constitution boo xam ne ni ba léegi ñu ngi koy jàngale loolu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko da ngay gisit ne maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee ci xeetu tànneef ni ñuy tànnee ndax Yonent bi mu fi jógee waxul ne kenn na ma jiite maanaam waxul ne kenn bu fi jógee na toog bàyyi jullit ñi ñu tànn ku leen doy jullit ñi dañoo daal di tànn ki leen doy mooy Sidna Abubakar Sadiq nga gis kon tànn am na foofee dañoo tànn Abubakar ji xëy damay xalifa déedéet dañ koo tànn ba muy def li ñuy wax prêter serment mooy ba muy def premier discours am dafa wax ne feeg maa ngi topp yàlla ak ab yonentam topp leen ma waaye bu ngeen gisee topp ma yàlla ak ab yonentam bu leen ma topp daan nekk ki am dëgg maanaam ki néew doole ku day am doole ci man bu fekkee dañu jël àqam ma delloo ko àqam ki néew doole day am doole fi man ba àq ja jël ci moom ma delloowaat ko waaye ki am doole day néew doole ci man ba àq jëm jël ci nit ñi ma jëlaat ko jox ko ña nga xam ne nii ñoom la ameel àq xëy day équilibré mbir yi tolloo waaye da gis ne benn tànneef ci lislaam mooy bu Sidna Abubakar ñaareelu tànneef bi nag mooy bi mu tànn Omar mooy désigné ne bu mu jógee nag Omar toog loolee nag Abubakar jikki-jikku def ko mooy dafa wax dajale jullit ñi ne leen tànn leen ku leen doy mu jiite leen ñoom ñi dikk seen biir dikk ne léegi yow Abubakar tànnal ñu koo tànn baax na mu tànn Omar ba tey tànn ngoo ko ñetteelu tànn bi ci lislaam mooy tànn Seydina Omar mooy Omar bi nga xamee ne Abu Lu'lu'a jam na ko bi mu ko jamee muy dénkaane dafa wax ne bu fekkee dénkaane na ku mu gën fuuf def na ko muy Abubakar ndax dama tànnoon bu fekkee dénkaane wu ma nag ku ma gën fuuf defoon na ko muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi julli ñi tànn ku leen doy daal di jël diggante bi daal di tànn juróom-benn te juróom-benn yi ku ngeen ci tànn rek baax na kon muy ñetteelu tànn bañ dajee ci lañ tànn Seydina Ousmane ñeenteel bi nag mooy dictateur loolu nag moom ci la lislaam mujj continuer mooy Muawiya bi mu fi jógee dafa daal di ne Yazid mooy toog ba noppi nag forcé ko jullit ñi foofu jaasi teg loola moo continuer ba ni lislaam jeexee loolu moom dictateur moo continuer waaye xulafa sidna Ali niñ tànnee sidna Abubakar lañ ko tànnee mooy jullit ñi ñoo dajaloo tànn ko waaw donte du ñëpp ndax ñëpp mënuñoo dajaloo tànn kenn waaye ñi nga xam ne nii tey ñoo waroon a falu
ñoo waroon a falu ndax jamono yooyu vote ay vote yii amutoon maanaam ñi nga xam ne tey ñoo waroon a falu ñoom mën nañoo falu ñooy dajee tànn ñoom nag ñoo tànn Sidna Ali comme niñ tànnee Aboubacar noonee lañ tànne Sidna Ali kon da gis ne xulafaawu rashidun ñetti tànneef moo ci am mooy tànnuk Aboubacar ak tànnuk Ali ak tànnuk Omar ak tànnuk Ousmane tànnuk Aboubacar ak tànnuk Ali benn la waaye tànnuk Ousmane ak tànn Omar bokkuñ kon ñetti façon tànneef moo am waaye nag mbir mi daal soppeeku mooy bi Muawiya toogee dictateur moo am li ñuy wax dictateur moo am léegi maanaam bu fi maanaam bu fi bàyyi jugee doom toog rakk toog noonu lañ ko toppee banu Umayya jeexee banu Abbas ba ci xula dawlatul Usmaniya ak yëpp rek noonu la ba ni lislaam nguurug lislaam jeexee yooyu yëpp ci Muawiya la tàmbalee ba ni nguurug lislaam jeexee loolu moom dictateur léegi nag maanaam bi mooy nguur daal nguur moo am nguur goo xam ne nii moom dañuy maanaam bu fi doom jógee bàyyi jógee doom toog léegi nag loolu nag da ngay ñëw nag ci boo ñëwee ci lislaam boo jeexal lislaam nga ñëw ci Europe ñoom dañoo amoon ak nguur maanaam buur lañ amoon buur bi it keroog yàlla ci kaw suuf rek maanaam mooy lu mu def noonu la li mu waaj a def noonu la loolu moo amoon ci France moo amoon ci Angleterre moo amoon ci Allemagne moo amoon fépp am benn kilifa diine goo xam ne mooy ne ci wetam ñoom ñaar ñooy collaborer ànd kilifa diine gi rek am doole lool nga xam ne ñoom ñaar ñooy ànd kilifa diine gi mooy fal buur bi maanaam mooy fab mbaxana mi solal ko ne buur la bu ko xasee ba foofu loxoom teg ci bopp bi ne buur la rek lu mu defati rek noonu la loolee mooy dox nag waaye ci biir nag dafa am ñi ñuy wax les bourgeoises yooyu nag bourgeois yi ñoom ñi nga xam ne ni ñooy commerçant yi ak industrie yi wàllu ñi yëngu ci wàllu industrie ak commerçant yi ñoom ñooñu nag ñoo dajale seen doole créer li ñuy wax commune ay bokk moomeel léegi nag ci wàllu xaalis bu ñu am nag ci lañu fexee ba wëlbati mbir yi mooy biñ demee ba dañoo xam li renaissance européenne maanaam Europe judduwaat geneen judd wax da nga gis ne lu mat junni at ak nguur rek moo amoon waaw comme li xewoon rek ci pharaon yaag xewoon ci dëkk yu bëree bëri loolaa fa xewoon waaye nag bi nga xamee ne li ñuy wax les renaissance européenne maanaam Europe mi ngi commencé nag léegi nag xam-xam yi di fa dugg mbir yi di changé léegi nag ñu ne nañ dellu ca sëñ maami grec ya waa Athina dañ fa dellu nañ doon doxee ñu doxee ko doomu aadama bi ñu tënkoon nga xam ne ni xam-xamam nanguñ mu génn na tinkeeku nga xam-xam bi tinkeeku nga gis ku ñuy wax Machiavelli moom it bind ci téere borom xam-xam yu bëree bëri ay Descartes ay John Locke ba ci Hegel ba ci Isaac Newton ba ci Karl Marx ñoom ñëpp bind ci ay lettre ba ci Jean-Jacques Rousseau ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam yoo xam ne bind ci ay téere di ko jàngale bourgeois yooyu nga xam ne ñoom ñoo dajaloo di borom alal yi nga xam ne ñoo yore wàllu industrie yi yore wàllu commerce bi léegi nag ñi ñuy liggéeyal nga xam ne ñoom ñooy travailleurs yi ñooñu nag ñoo boole seen doole ne léegi nañ fi jële buur yi te taxawal nag démocratie maanaam la nga xam ne moo amoon ca Athina ca grec
léegi nañ fi jëlee buur yi te taxawal démocratie da gis ne ñaar la de ñaar mooy borom alal yi ak ñi leen di liggéeyal. léegi nag bi nga xamee ne ñu ngi ko njëkki nag ci Angleterre buur bi moom dañu daal di wàññi doole buur bi waaw wàññi doole ji mu amoon keroog yàlla gi mu doonoon nga xam ne lu ko neex def léegi dañ koo dindi limité ko daal di taxawal nag parlement maanaam léegi loi yi ñuy tëral léegi assemblée bi moo koy tëral mooy tëgg ay loi yooyu nag ci la ñuy soppi réew mi xool ni réew mi war a doxee ñu doxale ko noonee nga xam ne lépp ci assemblée bi lay dellu buur bi pouvoir bi amoon lu mu mën a def il faut assemblée da ciy ànd mu doog a sotti nga xam ne loolu mooy démocratie bu ñu ko waxee mooy assemblée dëgg mooy démocratie. loolee nag Angleterre moo ko njëkk a jàngale ci Europe gannaaw bi mu ko jëlee ci grec yi romains yi jëlee ko ci grec yi noonu bi ñu ko defee nag loolu nga gis noonu nag ni Angleterre def nag loolu moo andi révolution yi am révolution Amérique bi révolution bi am France 1789 yooyu yëpp loolaa ko andi def révolution bu mag ba nguur ga newoon ca France ñi daane nguur ga moom it daay taxawal république taxawal laïcité léegi buur amatul France léegi nga xam ne nañ ko defee moom daa métti ndax Louis XVI mi nga xam ne ni moo nekkoon buur moom dañ koo daal di rey dañoo dagg bopp bi mook jabaram yëpp taxawal république nga xam ne loolu moo andi léegi gauche ak droite nga xam ne droite bi mooy maanaam wàllu diine ji wàllu nationalisme wàllu aada ak mbatit yooyu yëpp wàllu ni France doon doxee mu continuer loolu mooy wàllu droite wàllu gauche bi nag mooy révolutionnaire maanaam nit ki laïcité bi na dox liberté gi na dox droit de l'homme yi mel noonu nga xam ne maanaam mbir mi changement day am la amoon duutu amati la ñaan la woon ni na yooyu nag moo andi gauche ak droite loolu nag moo continuer di dox nag ba république France taxawal na ay république yu bari bu mu taxawaat rek bu normal ñu changé beneen andiwaat beneen ba seen république bii ñu nekk nga xam ne moom lañ wéyal waaye loolu lépp nga gis ne biñ ñu colonisé it da ngay gis ne loola moo fi dox donte Sénégal it nag amoon na démocratie boppam donte du lépp nag ndax buur yi fi amoon it noonu la rek buur yi dañ leen di dañuy tànn buur bu buur jógee donte nag léeg-léeg buur mën naa xeex jël nguur gi waaye day am benn kuréel boo xam ne ñooy tànn ndax Sénégal it bu njëkk bu ñuy fal buur dañ ko daa dénk ku mel ni Njaajaan Njaay daa ñëw waalo dénk ko waalo mu jiite leen Maasawaali Jonn moom it noonu la def Maasawaali Jonn moom it daa ñëw siin waa siin dénk ko siin mu jiite leen nga xam ne fekk na siin ñoom am nañ seen i jaraaf am seen lépp waaye nag gis nañ ko mu doy leen ñu ne ko jiite ñu waaw noonu it te ñi nekkoon Bawal noonu la am ay jàmbur am ay jaraaf ñu nag ñooy fal njiit maanaam ñooy fal teeñ nun nag boo dikkee ba ci Fuuta ngay gis Fuuta almaami bi nga xam ne jëlee nañ fi diñankoobe yi nga xam ne ñoom it ak nguur lañ doon doxal yoo xam ne nii ak nguur ak ceddo la waaye bi nga xamee ne almaami yi ñoom toog nañ dañoo taxawal ak démocratie maanaam du démocratie comme ni grec waaye lépp looy def day ànd ak diisoo
maanaam allemand bi mën nañ koo fal mu jiite waaye nekku ne bu fi jógee doomam a koy remplacer dañuy tànnaat keneen koo xamee ni doy na leen mu jiite leen te lépp lu muy def it day toog waxtaane ko bañ na nii kat moo jaadu ñu def ko nga xam ne loolu avant tubaab yi dikk ñoom lu Sénégal am na ko Sénégal am na loolee loolu nag mooy continuer ci gàttal rek ba ni Sénégal gi amee indépendance am tubaab yi dikk ak nit ñi civilisation grecque nga xam ne moom lañ yore mooy helléniste civilisation bu mooy dox moom lañ yore nga xam ne ñun bi fi tubaab yi jógee ñi ngi yoroon régime parlementaire mooy assemblée bi moo yore pouvoir bi assemblée bi moo yore pouvoir bi nga xam ne jamono yi nga xamee ne Senghor ak Mamadou Dia ñoo jiite booba jamono yooya da ngay gis ne daa nekk Mamadou Dia moo yor lépp ndax assemblée bi mooy dogal te assemblée bi maanaam premier conseil des ministres premier conseil maanaam kooku président conseil des ministres moom moo nekkoon Mamadou Dia moom nag da ngay gis ne pouvoir yëpp daanaka ci moom la nekkoon Senghor daanaka gis ci woon lu bëri mbir mi dem ba mu yàgg na ñoom ñaar ñi am jafe-jafe ba Senghor mujj daane Mamadou Dia assemblée bi ñu daane ko daal di taxawal nag comme lii nga xam ne mooy dox Sénégal jamono yi nga xam ne maanaam régime semi présidentiel maanaam nekku ne président bi mooy téye lépp waaye président de la république bi lépp lu muy defit il faut assemblée bi ànd ci kon nag loolu nag lu am solo la ndax régime parlementaire boo demee ci réewi Europe yi bëri na réew yoo xam ni moom régime parlementaire la ñuy doxal comme lu mel ni Angleterre lu mel ni Italie lu mel ni Allemagne yooyu yëpp da ngay gis ne régime parlementaire la ñuy doxal ba ci Israël gi régime parlementaire la ñuy doxal nga xam ne premier ministre bi moo yore pouvoir bi waaw mooy exécutif bi premier ministre bi it balaa mooy nekk premier ministre partem day ëpp doole ci biir assemblée ba ñaare ba bu ëpp doole it day allié ak yeneeni parti ñu dajaloo ba am majorité waaw bu dee téeméer ak ñaar fukk la mu fexe ba am 62 wala 65 waaw nga xam ne mooy am majorité bu ko defee daal di former ab gouvernement am nga xam ne ñu ne ci biir gouvernement ba buñ génnoon tey jii su munta former waat beneen gouvernement maanaam jëlaat yeneen parti boole ca su ko mun dañuy daane assemblée bi daal di organiser waat yeneen élection loolu mooy régime parlementaire nga xam ne pouvoir bi yëpp ci assemblée bi lay nekk waaw pouvoir bi yëpp ci assemblée bi lay nekk assemblée bi mooy def mooy dindi waaye nam koy defee ko dindi mooy premier ministre bi ci assemblée bi lay génne moom dañ koy fal mu nekk député ba pare après nag léegi moom bu amee majorité nag mooy créer gouvernement am nga xam ne président bi daanaka turu président rek lay yore la muy dogal bëriwut gis ne réew mel ni Israël noonu lay doxee réew mel ni Angleterre noonu lay doxee donte Angleterre nag ñoom buur lañ am buur lañ am réew yu bëree bëri ci réewi Europe yi ñoom dañoo am roi comme lu mel ni Espagne ñoom roi lañ am waaye teewut nag premier ministre daanaka doole ji ci premier ministre bi lay ñëw maanaam assemblée bi daanaka mooy def mooy dindi ñun nag da nga gis suñu réew yi ñoom donte ñun loolu lañ commencé woon bu njëkk mooy régime parlementaire waaye loolu mun wéyut daanaka ñaari at lañ ko def rek premier ministre bi ak président bi jubawuñ ndax ñaari doole yi buñ tollooyee rek te ñaari kuy yi duñ bokk mbalka biñ tollooyee rek gis nga ko mbir dafa daal di am ba mujj gi Mamadou Dia dañ ko ca daal di tëj Senghor ca la daal di soppi gouvernement bi fopp pouvoir bi nag pouvoir exécutif bi
jox ko président léegi nga xam ne léegi moo yore pouvoir bi léegi moom assemblée bi doole jëm amoon ñu wàññi ko nga xam ne léegi dañ koy daal di joxaat président bi léegi mu équilibré tolloo noonu la ko Senghor def mooy régime semi présidentiel ndax dafa am régime présidentiel am régime parlementaire léegi nag bi nga xamee ne ndax démocratie moom mooy lépp day dellu ci population bi lépp day dellu ci population bi maanaam population bi ñooy tànn ku leen doy maanaam population bi ñoo moom réew mi population bi ñoo moom réew mi maanaam armée beeg police yeeg gendarme yeeg lépp maanaam population bee ko moom maanaam réew mi moom réewum population bi la maanaam peuple bi ñoo ko moom peuple bi nag bu élection jotee ñoom ñoo naan maanaam ñu dajale ay seeni kan nit ñi dajale ku bëgg a posé candidat la wax yi mooy ku bëgg a falu rek posé candidat léegi nag dem nag ci askan wi kon da ngeen askan wi kon mooy dogal dem ci askan wi nag dagaan ko seeni baat loolaa waral ñiy def ay meeting ak yooyu bu ko defee nag léegi nag peuple bi nag ñoo xool ku leen doy ñu wote bu ñu watee nag la ëpp suñ ko wateelee rek après moom mu jàll mu nekk nag ay façon yu bari am na façon boo xam ne ni bu fekkee raw gàddu la moom boo jiitoo rek yow yaay gañe am boo xam ne nag il faut nga jël genn wàll gi ak la ca ak dara comme 51% il faut nga am ko doo ko mën a jàll boo ko amul da ngay dem deuxième tour loolu moom Sénégal noonu lay def waaye am na yeneen réew yoo xam ne nii ñoom raw gàddu la ñuy def maanaam ko ëppal rek yaay gañe léegi nag bu dee ci député yi noonu la député maanaam élection parlementaire élection législative lu am solo la ndax élection législative man nga ne bu ñu wax démocratie dëgg foofee la nekk nag maanaam ci parlement bi la nekk ndax parlement bi maanaam constitution maanaam mooy tëgg loi yi ndax parlement ñaara ko séq comme ni ko Machiavelli waxee mooy réew day am ñetti wos maanaam cin ñetti wos lay doon mooy judiciaire exécutif législatif judiciaire exécutif moom day wéyal waaye lan lay wéyal ay loi yooyu kan moo koy àtte judiciaire les lois yooyu kan moo koy tëgg assemblée nationale mi war a tëgg loi yi kon war nañoo wut député yu bari xam-xam député yu am xam-xam te réew mi ñor leen député yu am xam-xam te réew mi ñor leen waxuma seen intérêt bopp wala seen intérêt parti waaye seen intérêt peuple bi ñor leen nga xam ne mooy intérêt réew mi ñor leen ñooñee lañu war a tànn leen nag ngir ñu tëggal ñu ay loi yoo xam ne ni loi yooyee dana jariñ réew mi waaye waxuma mu jariñ parti ba waaye dana jariñ réew mi nag tànn député yooyee ndax assemblée mooy représenté gannaaw bi nga falee président assemblée mooy représenté peuple bi mooy 18 millions Sénégal yëpp kat mënuñoo daje waaye suñ biir nañ ci tànn ñoo xam ni ñoo ñuy wuutu ca ndaje moomee ñu ne nañ tànn kat 165 ci 18 millions yi 165 yii nag ñun ñoo ñu représenté waa peuple bi léegi ñoom ñooy xool nag président peuple bee ko teg ñeenti at wala juróomi at wala juróom-ñaari at ça dépend ni mandat bi toll rek léegi moom mën naa tëgg ab loi boo xam ne nii xëy na mën naa jëriñ peuple bi waaye mën naa bañ a jëriñ peuple bi ndax nguur léeg-léeg boo nekkee président day dem ba mandiloo nit ba mu def loo xam ne nii benn mu def ko ngir intérêt boppam te arrangé wut réew mi waaye député yi nga xam ne nii nag ñoo la fa peuple bi teg député yooyu ñoo war a xool nag li nga xam ne moo jëriñ réew mi bu loi dikkee ñoom ñu xool ne loi bii kat buñ ko wotee du arrangé réew mi
ñi rejeté ko loi bi kat buñ ko watee kat lii kat baax na ci réew mi ñu jàllale ko wate ko mu jàll bu ko defee mu nekk njëriñu réew mi ndax loo xam ne nii ci la ñuy àttee lépp lu ñuy àtte assemblée bi moo koy tëgg mooy tëgg loi yooyu donte nag président de la république nag moom mooy gardien de la constitution maanaam moom mooy définir politique de la nation kooku nag moom mooy tëgg loi yi maanaam mooy fab loi yi loi bi nga xam ne jàpp na ne dana jariñ population bi moom du jékki-jékki dogal ko non mënut a jékki-jékki dogal ko mën naa tëgg loi bi nag defal ko ba mu baax ak yi mu war a àndal yëpp bu defee ba mu baax nag da koy yóbbul assemblée bi nga xam ne moo fa nekkal peuple bi te peuple bi tànn ko ne ko nag loi yi lii kat loi bii laa bëgg nga wateel ma ko assemblée bi xool ne loi bii nag est-ce que baax na wala baaxut léegi nag moo tax ñiy wut boroomi xam-xam yu am compétent yoo xam ne nii ñoom ñooy tànn xool ba xam loi bi baax na wala loi bi baaxut su baaxee ñu jàllale su baaxut ñu rejeté ko ndax loi boo xam ne moo war a àtte population bi ndax judiciaire moom maanaam ñiy àtte ñoom loi yi ñu leen andi rek yi ne ci constitution bi rek la ñuy àtte loi yi ñu leen andi yooyee la ñuy àtte moo tax kon assemblée lu am solo la ndax assemblée dana tax réew mu jeng réew moo xëy dafa jeng teguwut na mu war a tegee assemblée mën na ko jubbanti ci bëgg-bëggu président mooy président ci boppam am yéene jubbanti réew ma waaye population bi may ko majorité ci kaw population bi may ko majorité ndax nit it boo ko falee da nga koy jox majorité ndax suñu réew yi attanagut maanaam opposition bi yore assemblée pouvoir bi maanaam président bi nekk ci pouvoir bi nga xam ne ñaari parti yi bokkuñ benn idéologie pour ñu bokk dox day jafe waaw ndax suñu réew yi li ci ëpp seen intérêt du ci xool intérêt réew mi waaye li ci ëpp mooy ñun ñaar bokkuñ parti yow opposition nga man pouvoir la wala man pouvoir la yow opposition la loolu day tax nag ba maanaam ni mu war a doxee du doxee ni mu war a doxee kon peuple bi nga xam ne ñooy tànn ñoom ñooy xool fi intérêt réew mi jëm fi nga xam ne fa la njëriñu réew mi jëm ndax lépp nag li ci ëpp solo mooy njëriñu réew mi rek waaw réew mi luñ ciy jariñoo bu ëllëgee loolu moo ëpp solo waaye fal ay député yoo xam ne nii ëllëg dañuy ne ci assemblée bay xeex xooluñ intérêt réew mi waaye seen intérêt bopp wala seen intérêt parti ñu ci assemblée bay xeexoo ak a ŋaayoo ak waxante lu ñaaw loolu li ko waral mooy faluñ ay boroomi xam-xam dañoo fal yaa ma neex waaw diw mi kat liggéeyal na ma ci biir parti bi def naa ko député loolu du tax mbir mi dox li am solo mooy nga fal boroom xam-xam mooy boroomi xam-xam yoo xam ne ñu compétent lañ nga xam ne loi bu dikk dañ ko mën a étudier gëstu ko xool ko ba xam lii njariñu réew mi wala du njariñu réew mi bu dee njariñu réew mi ñu wéyal ko bu du njariñu réew mi ñu delloo ko nga xam ne réew yu bëree bëri noonu la ñuy def tax réew balaa mën a dox dëgg président bi day yore assemblée wëlbati ko yore exécutif bi mooy nekk président ba noppi gagné assemblée mooy tax réew mu mën a dox ndax loi yam bëgg ak na bëgg réew mi doxe ko il faut mën a gagné assemblée moo tax réew boo ko président boo ko falee da nga koy jox majorité pour mu liggéey boo ko joxee majorité ngir mu liggéey bu mu fekkee nag joxoon ko majorité nag liggéeyut nag su boobaa nag bu mandaam jeexee nag nga ne ko man kat yebal naa la waaye joxoon naa la arme boo xeexee mooy jox naa la assemblée te assemblée mooy arme président assemblée maanaam mooy jumtuwaay bi mu mën a liggéeyee léegi jumtuwaay bi mu war a liggéeyee nag nit ki nag boo ko jiitalee te joxoo ko jumtuwaay bu mu war a liggéeyee du liggéey du ko man waaw du ko man moo tax nit ñi war nañoo xam lan mooy voté mooy kàddu sa kàddu bi nga xam ne yaa ko moom baat bi nga xam ne yaa ko moom boo koy jox war ngaa xam kan nga koy jox
bu ci xool bëgg-bëggu nit ki man damaa bëgg nit ki rek moo tax ma wateel ko wala nit ki kat sama mbokk la moo tax ma wateel ko wala nit ki kat dafa am luñ bokk ma ak moom moo xam wàllu confrérie la moo xam wàllu lu mën a bokk déedéet xool ci intérêt réew mi moo ci ëpp solo yoo xam ne tey jii buñ faleeb assemblée boobee peuple bi danañ ci mën a jariñu loi yi ñu soxla danañ ko mën a tëgg boo ko defee Sénégal yokku réew mi yokku loolu mooy li ëpp solo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu